daa bëgg wax ni ramadan am na sart yoo xam ne mooy tax mu war la nga woor am sart yoo xam ne mooy tax sa koor wér ba duñu wax ne fayal bis boobu waaye ci dëgg-dëgg rek ci teqale mën nañ ne am na sart yoo xam ne mooy tax koor gi war la am na sart yoo xam ne mooy tax koor gaa wér am na sart yoo xam ne daa boole yaar yépp di sarti war di sarti wér sart yi tax koor gi war la mooy war ci boppam ñu am firnde ju wóor ne tàmbalee woor war na ci niñ ko xamewoon ci gannaaw barax lu mat fanweer baa ñu gis weer wa ñaareel ba mooy jëmm ji nekk mukallaf gone moom koor waru ko tey soppiñu ko ci moom da koy tax rek néew doole wuti naag julli moom tey ne woon gone bu amee rek juróom-ñaari at nañ ko koy digal su amee fukk nag moom nañ ko koy digal te su bañee sax ñu dóor ko ca waaye koor moom soppiñu ko ci gone sibla itam nga di ko digal mel ne ko ci bëgg a forcer ndax da koy néewal doole rek ñetteel bi mooy jëmm ji mën a woor koo xam ne moom mënta woor rek koor ga wàcc na ko nit ki koo xam ne dafa màggat ba jàpp ne du mën a woorati mukk daañ ko wax ca kanam koor wàcc na ko te léeg-léeg sax wóoru ko dañ koy sopp ci moom rek daañu wax lan mooy léeg-léeg sart yi tax nag koor war ko ñeent la ñetta ngook bi ko ñeenteel mooy mu bañ a nekk ci tukki boo xam ne mat na doxu wàññi te muy tukki bu dagan buy tukki boo xam ne mat na doxu wàññi te tukki bu dagan la tem tàmbali tukki ba njëkk fajar di fenk kooka woor waru ko sart yi nga xam ne nag dañoo bokk ci sarti wérga bokk ca sarti warga mooy mu ànd ak sagoom ab dof ku ànd ak sagoom koor waru ko te bu waree itam du wér bu dee jigéen nit mu bañ a amee dereti mbërëg muy regal mbaa dereti wasin jigéen bu gisee deret jooju koor waru ko te bu waroo nit du tax koor ga baax sart yi nga xam ne mooy tax nag koor gaa wér rek yam ca mooy bee mu wax mu dugg ci lislaam ab yéefar koor war na ko ndax li yàlla santaane lépp dañ ko sant waaye nag li fekk duggul ci lislaam bu wooree itam koor ga du wér bokk na ci sarti koor nga yéene ci guddi ga bi ñu guddi ga nag mooy fi jant bi soye digganteem ak fajar di fenk li gën a wóor mooy yéene jooju daa bokk ci faratay koor ci boppam waaye bokkul ca sart ya ndax sart ak ponk dañoo wute mbaa nga ne sart ak farat dañoo wute sart day génn ca dëgg-dëggi mbir ma farata mbaa ponk day dugg ca dëgg-dëggi mbir ma day jàpp ne jëmmi yéene ji moom daa bokk ci farata yi li gën noppale sax nga def rek faratay koor ñaar képp ni ko sëñ bi andee woon ci kasawu du si xaar mu yéene ji dogu ci woor ngir yàlla ak nag bàyyi lépp loo xam ne day dog koor daa wax ni nag ramadaan moom guddi ga ci jëkk boo yéenee woor lépp weer wi rek genn yéene ja doy na du aajoo guddi bu ne
nga di ko yeesalaat. lu may nag nga dem ba am ngànt loo xam ne day tax doo mën a tegale koor ga. ngànt loolu ñaar la, day am ngànt loo xam ne day yàq koor ga nga xam ne ku amee ngànt loolu doo sañ a woor, boo wooree itam du baax. mel ne mu dem ba bu dee jigéen mu gis baax wala mu am doom am dereti wasin wala boog li ñuy wax ak ndof wala xëm mu saxoog moom. ngànt yi moom bu deñee faaw mu yeesalaat yéene jëkk ja nga xam ne moom la yéene woon ca njëlbeenu koor ga. doonte sax kenn ci ngànt yi da ko dal ci gannaaw bu jant ba soyee laata fajar di fenk, ngànt la deñ bu fas yéene woor bëccëg ba ca topp it du tee rek mu war a yeesal yéene ja. bu dee nag ngànt loo xam ne moom di yàq koor ga nga xam ne bu ko wóoraale woon it koor ga wér, mel ne tawat joo xam ne teewu ko mën a woor, tawat ji may na ko bañ a woor waaye mën naa woor nag ba tey, wala tukki boo xam ne tax na mu sañ a bañ a woor waaye nag xam nga ne tukki moom bu ko neexee itam mu boole ca koor. jamono yooyu mu tolloo ci ngànt loo xam ne yoon may na ko mu bañ caa wóor, li fekk ngànt loolu dañ nekk bu dee tawat mbaa tukki te teewut mu fas yéene woor rek, kon guddi gu ne day yeesal yéene ja ba kera ngànt loolu jeex. bu ngànt loolu jeexee nag bu yéene waatee benn yéene rek mu doyati ba kera muy amaat beneen ngànt. muy Ramadan muy geneen koor goo xam ne bu ñu war a sësalee daal moom boo xasee yéene ci guddi gu jëkk ga rek te amul dara lu la dog jënn yéene ja doy na, du aajoo nga yeesalaat yéene ja guddi gu ne. niki raw nit am na alamaan buñ ciy wax boo xam ne am na koor, li ñuy wax az-zihar moom itam am na alamaan buñ ciy digle boo xam ne koor am na ca. zihar nag mooy yemale soxnaam ak ku ko araam faawu mel ne mu ne sama gannaawu soxna si daal mi ngi mel ne ci man sama gannaawu yaay. wax ju ñaaw jooju mooy zihar. am na alamaan buñ ciy wax boo xam ne koor bokk na ca. yi mel li nga xam ne koor ga daa war a sësaloo nag moom bu yéenee ci guddi gu njëkk rek te amul dara lu ko dog doo ji yéene doy na. bu dee koor goo xam ne moo ko coobarewu rek nag waaye waru ko ci genn wet, nekk ñetti fan yi muy woor ci weer wu ne mbaa su bëggee woor juróom-benn fan ci weeru korite yi, mboolem koor yu mel noonu rek nga xam ne waru ko mbaa nga xam ne tegale ga moo warut, guddi gu nekk day yeesal yéene boppam waaye yéene rek ci guddi gu njëkk ga du doy. jigéen ji bañ a amee deret, waaye waxoon nanu ne jigéen ji set ci dereti mbërëg ak dereti wasin sartu wir la waaye sartu war la itam, nga xam ne jigéen ji bu xasee am deret jooju mu ci mbërëg mu ci wasin koor gi wëru ko te it bu waree du wér du baax. moom lay wax naa rek ne jigéen ji set ci deret njëkk waxtu yu koor gi tàmbali muy fenkuk fajar na fekk mu set ci deret. bu xasee set ci deret nag moom njëkk fajar di fenk mën naa daal di yéene woor bisu boobee. ñàkk nga sangu du ca dara, cangaay bi moom ab sart la ci wérug julli gi rek waaye du sart ci wérug koor gi. bu ko wóoree ne laab na rek njëkk fenkuk fajar mën naa daal di yéene woor, bu yeexee sangu itam du ca dara, sangu ga julli gaa ko moom waaye jotewut ak wérug koor gi dara.